bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim ghayril mahdubi alayhim waladdallin. waaw salaamaaleykum. waaw man maa ngi tudd Diallo Diagne di président fondation El Hadj Bassirou Diagne Mariam Diop Grand Serigne de Dakar muy sama wéyjur. donc tey dañu initié woon journée boo xamante ne set setal la ci cimetière abattoir yi nga xamante ne mooy cimetière Ndakaaru yu njëkk ndax boo dee seet ñi ngi ko ubbi woon ci jamono 1900 tëj ko 1974 donc boo dee seet suñu maam yu baax yëpp fi leen tëdd. donc nag man miin naa ko lool ndax sama papa laa fi daan àndal bërëb yu bëri xam naa fi mais dama dem ba fa ma daan jaar sax mënutuma faa jaar ndax ñax te da nga dul wóolu sax fi ngay dox ndax am na lu fa nekk ak déet. donc moo tax depuis presque 2015 lañ ko mujjee defar bi ma gisee ni lii nag mi ngi ëpp doole ci laa dem seeti MAS UCG seeti ville de Dakar ñu trouvé daal consensus table waxtaan ci table ku ne andi sa doole ñu defar Sénégal nag def fi lu baax dafa jafe ndax lii tey ji bu doon làmb la mi ngi fees dell bu doon sabar rek la mi ngi fees dell mais boo leen di woo ci lu baax surtout que ñëw defar seen place seen néew yi duñu sax ñëw am ñoo xam ne xamuñu sax fu ñu dañu seen maam yi donc lii ku fi yàlla xiir rek a fi ñëw man nag yàlla dafa ma ciy xiir moo tax bi woote jotee dama woo ñi ma war a woo keneen ku ñëw nag baax na moo tax UCG bi nga xamante ne ma yor setu réew mi ma woo ko ville de Dakar bi nga xamante ne bâtiment am la ma woo ko donc ñoom ñoo fi nekk gis naa fi tamit ay volontaires yu bëri yoo xamante ne ñu ngi fi ak membre fondation bi ku ci mel ni suñu papa Ibrahima Gueye mi dafa bokk ci conseillers yi ndax bëri na barab yu mag ñi tëdd ay Pedre Diop ay Moustapha Lo ay Xaali Jibril Diagne ay Amad Diagne Daïra moom da lay yóbbu ba ci place bi waaw imaamu Conakry beeg imaamu Bakel beeg yëpp da lay yóbbu ba ci place ba ci place yu Cheikh Tourade mii moom daal xam naa ne ci anciens yi la waaw ku mel ni moom sax après dinaa ko booleeg monsieur le maire ndax vraiment ñu identifier ñu fi tëdd ñëpp parce que am ñoo xamante ne bëgg nañu xam fi seen maam nekk mais ni cimetière yi demee la parce que cimetière yi dafa dem li tax ñu tëj ko mooy saturation dafa demoon ba kenn amatul ruq fu am ruq rek denc lañ fa nit donc lu mel noonu nag bu ñu seetaanee ba mu yàqu ni muy nekk trésor boo xamante ne ku nekk sa maama ngi fi boo seetee kilifa yi fi jaar ci lébu gi ñu bëri ngi fi kilifa yi fi jaar ci politique ku tudd Lamine Gueye tudd Blaise Diagne tudd nga ñëpp kilifa yi fi jaar ci sport boo tuddee Batlin Siki boxeur ancien chef de truc nga tudd fi ay député AOF am na ko ma fi romb sànq député AOF la tudd fi ay gouverneur Blondin Diop donc fii figure la ñëpp a ngi fi muxaddamu Alaaji Malick yi dégg naa sax am na benn sëtu maam Abdou sëtu maam borom Touba bu fi nekk li waral loolu nag hôpital indigène bi dafa jege woon fii hôpital Dantec nekk fi ku feebar boobu transporté néew amul ni ñi nekkee fii man sama maam Amad Diagne noonu la nekkee fële ca àll ba ndax moom bi dafa demoon 1945 Kër Madiabel am lu mu fa doon ndox yàlla moom ko fa ñu denc ko fa ndax boobu transporté néew amul donc fii am na ñoo xamante ne pour ñu ziar seen i bokk foo ñu dugg oto comme man ni may duggee oto di dem ba Kër Madiabel donc ñëpp la ñuy defaral fi ñu toog nii am ñoo xamante ne ñi ngi fi léeg-léeg gis fi koo xamante ne sax dañuy gis ku ay Nigéria ay nangam nga xam ne nii dañu fay ñëwoon yàlla moom leen fi ñu denc leen fi kon daal bés bi daal kontaan nañ ci waaw xam nga maire Médina dama leen woo ba sonn mënu ma leen jot parce que dafa am numéro boo xamante ne su ma ci woote waan rek damay jot directeur de cabinet bi wala ma woo Bamba mais woo naa la ñoom ñëpp jotuma leen comme nag papa Youssou Ndour mooy le sage dem naa ba ci moom nekk ku ko war a yëg na ko yëg dem naa ba ci moom bi ma demee ba ci moom mu boole maa ku tudd doomam bu tudd Alié Ndour bi ma ko waxee Alié mu ne ma maa ngi koy wax Youssou Ndour ku ko war a yëg dina ko yëg mais nag mënu ma woon nag dëgg kër porte porte parce que ville de Dakar mu nga xam ne moom bâtiment bi rek man moom laa wax ne ko kaay defar sa bâtiment bi Bamba Fall nag xam naa bu ni ma ko xamee bu ko yógoon dina ci def lu mu war a def ndax yàgg na cee taxaw mais nag j'ai tout fait pour le joindre mënu ma ko joindre waaw programme bi dañu ne désherbage mais dañu ne zéro herbe parce que xam nga li du liggéey benn fan du liggéey ñaari fan léegi bi ñu gisee lii waxtaan nañu suñu biir nee nañu lépp la ñuy def tant que jeexul du ñu arrêté donc ça va être des programmes waa ji sax ni ma waxee sànq nee na ma toute la semaine durant du ñu arrêté ba ñax bu bëri génn ñu soog a attaqué ci biir parce que ci biir amuñu accès parce que am na loo xam ne bu yoon amee ci la camion di mën a dugg ci la jël bi di gën a yomb mais tant que amuñu yoon dara du sotti ville de Dakar nag promettre na ma ne boulevard bi dinañ ko def pavage prévoir na fi tam ay lampe ndax fii bi defe naa boo fi rombee guddi bi du lampe ñaari poto lampe yi rek fiy tàkk ak profanation cimetière yi nga xamante ne léegi nit ñi moom la ñuy xewal nga xamante ne lu bon li ñu nekkee lépp defe nañu ne leen rek foo nga yóbbu ci néew yi sonal nañu néew yi suñu maam yi fii da ngay ñëw lu ne nga fii gis waaw waaye daal pour le cas de Bamba Fall daal c'est mon frère je voulais pas le fatiguer parce que c'est pas sa commune
c'est le travail de la ville de Dakar et de l'UCG mais je voulais la joindre ci mbaaxam ak yéwénteebam mu wax waa bi dinaa ñu génn sëñ Modou Kara jot naa ko woo naa ko mais li ma la wax sànq rek léeg-léeg nga samp loo xamante ne jot bi ngay am nit ñi duñ ko jàpp wala jot bi ñu ko jàppee du arrangé ñeneen nit ñi waaye bind na ma message bind na ma vocal nee na ma ñaanal naa la defaral voilà parce que lii du sama premier événement man Yoff laay def Yoff miin naa liggéey bi bu baax mais li ma la wax sànq rek am na ñoo xamante ne vraiment daan nañ ci jàpp moom moo ko mujjee defar sax moo tax ma ne ko tant que joxoo ma ndigal du ma laal ci la ma woo ne ma jox naa la ndigal kon laalal mais ci ñi daal laa ko yaakaar ñi nga xamante ne daal ñi ngi leen di fay pour loolu ku toll ni su UCG ñu def ko léegi Sonaged nga xamante ne il a employé plus de 3000 jeunes ci xëyu ndaw yi ñoom laay woo ñoo ma gën a intéressé voilà ville de Dakar nga xamante ne boobaag léegi moom it jël na pas mal de gens ñoo ma intéressé sëñ Modou Kara nag xam naa ne balaa muy jeex dina ma yónnee ay ndawam ndax moom loolu bay seen métier la moom am na ay baykat yu bëri waaye daal jot na message bi waaw léegi tamit affaire bi tamit li tax mu xawoon a gàtt délai bi réunion yi ñi ñu waroon dajeel semaine bi passé mairie bi dafa grévoon voilà donc date bi sax bi ñu ko fixé bëggoon naa ko pousse mais su ma ko poussé week-end bii di ñëw day tombeeg ziara Thierno Omar Foutiyou Tall bi te ziar boobu tam ziar bu mag la te même lieu bi la corniche bi la boo ko poussaatee week-end bi ci topp dañuy inauguré mosquée Tukulóor yi bi nekk bopp nga xamante ne ça fait des années ay génération ñu ngi doon xaar mu ubbi donc ku nekk ak sa événement merew ma kenn waaye xam naa ne ku am jot daal sa bokk ngi fi sa maama ngi fi wàllewa ngi fi politicien ngi fi lépp ngi fi man salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu man Ibrahima Gueye laa tudd waaw yor benn société bu ñuy wax seen service port de pêche Môle 10 waaw foofu laay liggéey foofu sama entreprise la boo xam ne maa ko créé waaw bon loolu bi mu wéyee man armel yi El Hadj Sëñ Daara Diagne moo ma fi indi El Hadj Sëñ Daara Diagne nit ku baax la woon ku dëkkoon Thiès ñëw fii yaayam soxna maam Jaara Kebe bi nekk fii ci ginnaaw ñu defar armelam bi ñu defaree armelam man ma toog un diir ba xam ne dama xëy rek benn jour ñu ne ma pëkk-pëkk na ma Ibrahima Gueye waaw mais cimetière yow gëj nga fi waaw ma daal di ñëwaat ci cimetière yi bi ma ñëwee ci cimetière yi ay dignitaires yoo xam ne yu am importance ñoo ngi fi nekk Modou Sall mii ñuy wax papaam fi lañ ko def yaa muy Cheikh Tourat Aïdara mi ngi fi yaa muy ay Lamine Gueye yaa muy dignitaires yi fi nekk ay Amath Diagne Daïra yaa muy ay Khalid Jibril Diagne ba tax ni fii dañ ko war a fonk waa Kër Kassé rue 13 yaa muy seen i ñëpp daal ci ni pour gàttal wax bi mooy ñëpp ñu xam ne rek nga koo yaakaar ne rek yaa muy mi ngi fi rek mi ngi fi même imam Conakry xam ne Conakry la dëkk yaa muy mais ay njabootam sax dañuy ñëw fii yaa muy di jóge Conakry di ñëw di ziare góor gi kon ñi xam ne ñoo nekk fii war nañu mën a bàyyi seen i soxla muy benn jour sax ñëw di toppatoo armel yi man li ma ñor moom mooy nañ toppatoo armel yi parce que armel yi moo téye Ndakaaru waaw armel yi ci boppam mooy patrimoine nit ki du yor mbiram ba noppi di ko yàq waaw moo yor patrimoine bi yëpp fii armel yi ñoo ko yor comme nag armel yi ñoo yor Sénégal ñoo yor ñëpp parce que ñii fi nekk fii ay wàllu rek ñoo fi nekk nit ñu baax rek ñoo fi nekk am na ñoo xam ne tey da ngay wax ak ñoom ñu la mais fan mooy armel bétuwaar mais c'est grave waaw te ñu juddoo fii seen i maam nekk fi étage yi nga gis yëpp ñi tëdd fii ñoo ko liggéey waaw ñi fi nekk liggéeyuñu ko mais kon ñi nekk fii actuellement di vivre war nañ koy toppatoo parce que nit bu mu génn àddina rek nga ne non c'est terminé déedéet loolu rafetul waaw maa ngi gërëm nag ñi xam ne ñoom la àndal di ko def muy Mamadou Sall maa ngi gërëm Jamil Diak bi xam ne chaque jour mi ngi nekk fii ci armeel yi guddi ak bëccëg waaw di fi jàng Alxuraan di topp shérif bi waaw kon nañ ñaan yàlla ci kattanu yàlla yal nañu yàlla jàppale te Ndakaaru Médina li ngeen def nekk na reportage boo xam ne bu am importance la yal na leen yàlla yëkkati te su ngeen bàyyiwul lii tamit suñu borom dina leen yëkkati parce que ñii benn boo leen lebal ñu fay la 100 benn ak 100 ça fait 2 Diallo Diop Diagne ñoo ngi koy gërëm di ko sant parce que li tax ñoo ngi koy gërëm di ko sant mooy lenn initiative bu mel nii dafa am importance waaw nit sa maam man ngaa mais nit dafa war a am valeur lii mooy valeur waaw Diallo li mu def mooy valeur parce que moom ci wàllu boppam moo ñëw tey initiative bu mel nii ci fondation Bassirou Diagne ça c'est très important kon ñoo ngi leen di gërëm ñoo ngi leen di sant waaw yéen Dakar tamit ñoo ngi leen di Médina ñoo ngi leen di ñaanal yàlla musal leen yàlla jàppale leen waaw lii moom buñ ko bàyyi woo nañu ñëpp nag nañuy ñëw di xool seen bàmmeelu maam foo xamul sa bàmmeel ñu orienté la
wax la lii moo fi am lii moo fi am lii moo fi am ay Moustapha Lo ngi fi yaa muy de ñëpp ngi fi daal yaa la famille Mbaye yaa muy bi xam ne moo nekk fële bu met Mbaye ay famille mu yëpp ñu ngi leen di woo te aussi tamit le 4 février dañuy jàng kaamil fii daaw defoon nañ ko waaw cette fois-ci tamit dañ koy defaat le 4 février fii ci buntu armel yi waaw woo nañ ñëpp nag na ñëpp ñëw waaw même surtout les libanais yoo xam ne seen i mbokk ak seen lépp ñi ngi fi waaw kon loolu dafa am solo ba foofu laa am ci lu may kii maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di sant quoi yal na leen yàlla jàppale ñu yàgg di ko def waaw jërëjëf. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim tur bi Oumar Gueye la bon man maa ngi dëkk Gibraltar bon man appel bu may lancé waa Médina laa koy lancé Médina Centenaire Gueule Tapée Fass Colobane ñëpp parce que liggéey armée bi ñëpp la concerné ñoo ni oo ASC yu nekk Médina ASC Penc Gueule Tapée Fass Colobane Ndiathiar PT Jàppo Ferñeent képp kuy ASC bu nekk Médina rek ñoonu lay oo Gueule Tapée waaye wuñu ASC Fann ASC Penc ASC Jekko ASC Mbëtu Pop parce que lii liggéey ñaari fan la wala ñetti fan la parce que mbooloo mooy doole ñun ñëpp waroon nañ ñëw teew fii parce que lu fi nekk si mbooloo des naa bëri mais comme armée lu Pikine yi ba ñu ootee waa Pikine képp kuy jeune ku nekk Pikine ñëw na ba yow soo ñëwee yenn heures yi sax bëgg a liggéey doo liggéey parce que dañuy ñëw fekk liggéey bi jeex na tàq ñoo ñu lancé jeune yëpp ñun ñëpp a génn suñu mënee def caravane sax dugg biir Médina jeune yëpp ñu ñëw jàpp si liggéey bi parce que mbooloo mooy doole Médina ñëpp dañ leen xamee solidarité kon kenn warul xaal ne affaire de politique la wala lii la wala Masamba wala yëfu ma Demba affaire de tous la fii ku si nekk am na sa maam bu fi tëdd wala sa papa bu fi tëdd man sama maam moo ni 1972 la fi tëdd xaw ma sax fu ñu ko denc dama ñëw di wër si bàmmeel yi ba léegi mënu ma ne la fii nañ ko den teg nitu yàlla la woon maam Modou Gueye moo doon jaay ngooñ sa école Paye dara si Gueule Tapée ñëpp xam nañ ko waaw man maa ngi nii di wër ba léegi mënu ma la xam man lii sama liggéey la jaañ bi xamante nañ bu baax Yoff laa ko xamee si solidarité ak si liggéeyu cimetière yi laa ko xamee wax dëgg fa yàlla su ma ko xamee woon neneen naka su du noonu du ma ñëw si affaire yi parce que man si Facebook bi via Facebook bi laa gisee communication bi ma partagé ko man tam man lu ma gis lu baax rek loo xam ne day jëmale Sénégal kanam rek wala lépp loo xam ne yiw la rek dam si jaamu yàlla def te yàlla tax dama taal sama oto indaale sama ay ndox ñëw jaamu si yàlla liggéey te yàlla tax xooluma si dara payum yàlla moo fi indi donc ñoo ni lancé jeune Médina yëpp na ñëpp a ñëw bul ne kii lii la kii Bamba Fall wala kii suba amaan na ba cimetière yi di jeex amul affaire du Cheikh Ba amul affaire de Bamba Fall amul affaire de Seydou Gueye affaire de solidarité affaire de mbooloo la na waa Médina ñëpp a ñëw jàpp si liggéey bi parce que mbooloo mooy doole ñun affaire de politique indi wuñu fi def te yàlla tax moo ñu fi indi kon ñoo ni sant waa Dak Médina di leen ñaanal seen chaîne bi yàlla na gën a dox beneen am ay télé affaire yi di dox ba saawan baaw ñu leen di dégg feneen ak feneen kon ñoo ni sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan si initiative bi neen def yàlla na jëm kanam na mbooloo bu gën a ñëw dimanche affaire yi des na tant que jeexul rek duñu bàyyi na ñëpp a ñëw bismillahi rahmani rahim alif lam mim dalika alkitabu la rayba fi hudan lilmuttaqin alladina yuminuuna bilghaybi wa yuqimuna alsalata wa mimma razaqnahum yunfihun والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا مولانا من الشاهدين اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تاخير خلف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تاويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تهجل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيه اللسان أو وقوف بغير وقف أو إضغام بغير مدهم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إغرام بغير مكان وثبت أهدامنا على الصراط واسقنا بجنة الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان استجب دعانا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان اللهم بلغ صواب ما خرجنا ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة
وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين واحصر من هدل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووأتنا بإجابتك وحدونا كما أمرتنا فعجبنا كما وأتنا يا ذا الجلال والإكرام إنك لا تخلف الميعاد هذه هدي فضل الله منا إليك يا رسول الله جزا الله أنا نبينا وسيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمدا صلى الله تعالى عليه وسلم ما هو أهله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين نكون جàng Faatiha ak salaatul Faatiha wax kaamil bi def nañ ko hadiya ci yonent bi ñaanal ko ñu fi tëdd ñëpp ak mboolem néewu jullit yal na yàlla yërëm leen ñi nga xam ne ñooy liggéey bi tamit yal na yàlla jàppale leen ak ñun ñii yàlla may ñu fan wu gudd ak wér sàmm ñu sàmm suñu njaboot yëpp ñaan yàlla tamit réew mi yal na fi yàlla def jàmm